إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته قال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi ak ci weeru gàmmu bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a jeexal muy weer woo xam ne lépp suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. jullit nag yàlla daf ñoo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa xasana mu ne seen royukaay mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. man damay yéemu sax léeg-léeg ne jullit bi nga xam ne weeru gàmmu dafa ñëw ay nit di ci kontaan di ko célébrer nga leen ciy critiquer naan biddaa la jàpp naa ne kooku kuñ xañ aw yiw la. ndaxte yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom moo ñu digal ne ñu nañ kontaan di bég ci ngëneelal yàlla ak ci yërmandeem. qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. yàlla ne yërmande yàlla jar na kontaan. wëlbatiku ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni nga nekk yërmande ñeel àdduna bépp. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digal nañu ci ñu kontaan ci moom, kontaan ci bisu gane àddunaam. moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne innama ana rahmatun muhda, mu ne man de ab yërmande la boo xam ne yàlla da koo jox kado doomu aadama yi. kon kooku kontaan ci yàlla nañu yàlla fayal suñ mag ñi nga xam ne ñooñu xamal gàmmu, xamal ñu ne dañoo war a kontaan ci jamono yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran yàlla di ko wax ne ko wa zakkirhum bi ayyaamillah. yonent yi njëkk ya la wàccoon ba egsi ci moom mu ne del faral di fàttaliku bisu yàlla yi, te bisu yàlla yi gëw ma ne am na bu ci gën a tedd bis bi nga xam ne suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna. te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du sunna du dara farata la. ndaxte omar radiyallahu anhu benn bis dafa mas a toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko omar man nan laa mel ci yow, sama cofeel nan la mel ci yow. mu ne ko yaa ma gënal ñépp ba mu des sama bopp. yonent bi ne ko kon nekkagoo jullit dëgg-dëgg. mu toogaat tuuti omar moom dafa directoon mu ne ko léegi nag nangu naa ne yaa ma gënal sama bopp. mu ne ko yaa ngi soog a masa man nekk jullit dëgg-dëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mas naa toog, bi mu toogee di waxtaan ba mu yàgg benn waaye jug ne ko kañ la yawmal xiyaam di taxaw. mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow loo waajal yawmal xiyaam. mu ne ko du julli yu bëri du woor yu bëri waaye man dama laa bëgg. mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nit ak kam bëgg ñooy ànd. bëgg nag léeg-léeg nit ñi daan ci xaw a def tuuti njuumte. ñaari façon bëgg dafa am. bëgg gi gën a mat mooy ki nga xam ne dafa bëgg yàlla bëgg yonent bi di ko topp. waaye nag ki nga xam ne toppul yàlla ba pare gëm ko timit léeg-léeg mën naa bëgg yàlla lool. dafa am benn waay boo xam ne da daan naan sàngara. bis bu nekk ñu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su naanee sàngara ñu dóor ko ba benn bis benn waay jéppi ko ne kii yàlla na ko yàlla rëbb. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tuubal li nga wax. mu ne ko lu tax? mu ne ko kii ku bëgg yàlla la ak yonentam. kon bëgg ñaari façon bëgg dafa am ci doomu aadama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan woor bisu altine. suñ ko waxee li tax nga koy woor mu ne bis boobu ci laa gane àdduna. kon mi ngi koy célébrer ci manière am, ci façon bi mu koy célébrer. bi mu ñëwee Madina fekk yahud yi di woor bisu tamxarit, daf leen a laaj lu tax ngeen koy woor. ñu ne bis boobu de yàlla ci la musaloon Seydina Muusa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko woor, wax jullit ñi nañ koy woor, ne leen ñun ñoo gën a yellu ci Seydina Muusa. ñu bëri dañuy def erreur, dañ naan biddaa, lu xew rek ñu ne biddaa la. te biddaa dafa jar taxaw, ndax gis nga bëri na lu ñu woowee biddaa duggul ci biddaa. kaamil bii nekk fii ñu ciy jàng ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu koo dajale ci benn téere.
bi mu faatoo ci maarakatul yamaama nga xam ne dañoo rey jullit ñu bëri ci la Seydina Omar ñëw ci Abu Bakrin proposé ko ne ko nañ dajale kaamil bi ci benn kaamil Abu Bakrin sax dafa njëkkoon a bañ mooy comme ñenn ñi ni ñu gisee lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon rek kenn du ko def waaye Omar ñëw di ko wax ba mu yàgg Abu Bakrin nee na yàlla ubbi sama xol ci lu ubbi xolu Omar parce que loolu du bidaa ndax day dëggal la yàlla waxoon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun ñu dajale alquran bi Seydina Omar ne lii aw yiw la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam am na ay nit ñu daan def ay jëf yoo xam ne yonent bi daawu leen ko digal ci diine te yonent bi su ko déggee mu rafet da koy rafetlu benn bis mas naa julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rukoo mu ne sami allahu liman hamida benn waay jukk ne rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban kasiran mubarakan mil as samawati wal ardi wa mil ma shi bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jullee ba pare ne ana ki doon wax lii ñoom ñëpp tiit kenn ñi mu wax ndax dañoo ragal mu naan leen yéen li tax ngeen di yokk ci diine ji lu ci bokkul mu ne ko déedéet du loolu mu ne leen damaa gis juróom-ñaar fukki malaaka ñuy xëccoo kan mooy bind tiyaaba gi ndax tagg bi nga tagg yàlla dafa nekk tagg bu am solo kon am na koo xamante ne nii tamit daf daan jàng julleem toujours qul wallahu ahad lay jàng da daan jiite saxaaba yi ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li tax yow toujours ngay jàng qul wallahu ahad ñu boole ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi laaj ko lu tax ngay def loolu mu ne ndax saar bi daf maa neex ndax daanaka su yàlla doon am carte d'identité saal boobu mooy carte d'identité yonent bi ne ko seedeel ne yow it suñ borom subhanahu wa taala bëgg na la dafa am benn xadis boo xam ne ñu bëri dañ ciy juum man sanna fil islaami sunnatan xasana man sanna fil islam sunna xasana sunna xasana am na ñoo xam ne dañ lay ñëw di la ko firil ne la mooy nga dundal sunna su rafet déedéet sunna xasana dafa am ndaxte ku firee noonu xadis ba soo ñëwee ci beneen partie xadis bi da nga am problème ndax man sanna sunna sayyi'atan su fekkee dundal nga ko tudde kon ñaareel bi da nga naan ku dundal sunna su ñaaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu fi sunna soo xamante ne ni dafa ñaaw li ma doon wax sànq rek suñ mag ñi ñu sant leen bëri na lu ñuy critiquer surtout tasawuf di ci wax ay wax yoo xam ne ka koy wax moom moo xamul waaye mag ñi mosuñoo wàcc sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jël ci yooyu rek ay exemple bi ci njëkk mooy lu mel ne da ngay gis koo xam ne soo yoree sa kurus di werd sax mu ne la lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga am ab lim mu ne la lim moom li nekk ci sunna rek waaye lu nekkul ci sunna jërul limal ndax loolu bid'a la moonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa taxaw ne képp ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kenn mënta wax lu gën lool ku ko wax téeméeri yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu dul ku ko yokk kon foofu may na la nga yokk ci su fekkee da ngaa gën a bëgg aw yiw mu ne lu dul ku ko yokk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax naan xayrul a'mali adwamuha wa in qalla jëf bi ci gën mooy bi ci gën a sax même lu mu tuutee waa mbir nan nga koy saxale te wutaloo ko lim pour mu sax il faut mu am lim su fekkee tey da ngay def lii suba nga def lee léegi nga bàyyi ko bokk na ci yooyu tamit da ngay gis koo xam ne su fa day dem ci jàkka fekk ñuy jàng alquran wala ñuy wazifa mu ne leen lii bidaa la mel ne dafa fàtte xadis bi yonent bi doon wax naan majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunaha baynahum illa xafathumul malaa'ika wa ghashiyatuhumur rahma wa zakarahumullahu amman indahu mu ne amul bépp nit boo xam ne dañuy dajaloo ci jàkka di jàng alquran wala ñuy zikru di def lu baax lu dul ne seen jalsa boobu toogaay boobu malaaka yi dañu koy wër yërmande yàlla muur leen kon loolu mënta nekk biddaa am na ñoo xam ne soo ne maa ngi ñaan ci barke diw sax ñu ne la li ngay def tawassul biddaa la te tawassul dafa ñëw ci sunna xadisul ama ku nekk jàng na ko benn silmaxa la boo xam ne dafa amoon soxla benn waay dafa amoon soxla ci Ousmane ibnu Affan bi mu ñëwee mënu koo gis ay yooni yoon ba benn bis mu ñëw ci ku ñuy wax Ousmane ibnu Xunayf ne ko man de sama soxla si ma bëgg a wax Ousmane te mënu ma koo gis mu ne ko jëlal sa satala gi nga dem taxaw fee soo taxawee nga jàpp soo jàppee ba pare nga ne yow buur yàlla maa ngi def tawassul ci sa yonante bi muy yonanti yërmande Ousmane ibnu Affan sama aajo ji mu fajal ma ko mu xëy suba dem bi mu eggee rek Ousmane ubbil ko buntu ba fajal ko aajo ji waa ji sax dafa yaakaar ne ki ko waxoon loolu
dafa def intermédiaire digganteem ak Ousmane mais loolu amul ndax Ousmane bi mu ko waxee Ousmane ibn Hunayf daf ne ko li tax ma wax la loolu dafa am borom silmaxa gu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man sama silmaxa gi metti na ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal fee ci jàppukaay ba nga jàpp soo paree nga tawassul ci man te bi mu ko defee yàlla daf koo dellu siwaat ay bëtam kon xadis boobu xadis la boo xamante ni kenn jamu ko imam Ahmed soloo na ko Ibnu Maaja soloo na ko te ñu ci bëri ñenn ñi dañ naan isnaaduhu saxiix ñenn ñi isnaaduhu xasan naka noonu bokk na ci ñu bëri lu leen di lor Abdullah ibnu Omar saxaaba bu mag boobu nee na ñu bëri dañuy jël ay aaya yoo xam ne ci ñu daan jaamu ay xërëm la ñu wàccee ko ci ay ñoo xam ne ay jullit lañ comme aaya bi wax naan su fekkente ne yéen a ngi ñaan ñi ngeen di ñaan duñu leen in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu aaya boobu ay yéefar la ñoo xam ne dañu jaamu xërëm waaye ñun suñu ñëw ci kilifa boo xam ne yaakaar nañ ne moo ñu gëj a yegee yàlla ñu ñaan ci barkeem ñun jaamuwuñ ko mukk parce que Seydina Omar ku nekk xam na ne dafa xawoon a taral ci wàllu ay bokkaaleeg yooyu moom da koo bañoon waaye Omar moomu nga xam ne dafa bañoon loolu ba nga xamante ni garab gi nga xam ne dañ fa doon jaayante ak yonent bi ci bay'atu ridwaan da koo dagg Omar moomu nga xam ne moo mel noonu kon du jaahil te ku xam la benn bis am na ku ñu wax Amir ibnul Akwa Amir ibnul Akwa dafa taxaw di way yu neex ci xeex bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man haza yarhamuhullah kii kan la yàlla na ko yàlla yërëm Omar moom dégg bi mu ci am mooy kii day faatu mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam hal la amta'tana bihi ya rasulallah doo ñu ko fi bàyyil ba ci kanam yow rasulullah te Omar du jaahil loolu su doon shirka du ko mas a wax kon il faut ñuy jaawal ñuy même ci biir alquran dafa jar settantal am na aaya boo xamante ne nii day wax ne yàlla mooy rey nit ñi allahu yatawaffal anfus waaye am na beneen aaya ci alquran daf ne qul yatawaffaakum malakul mawt kon loolu teewul ba léegi malakul mawti ci moom la ko yàlla jaarale lu nekk dafa am ci ko ko yàlla di jaarale kon yooyu dafa jar bàyyi xel naka noonu bokk na ci li ñuy reproché yenn nit ñi mooy dem wut ab sëriñ te loolu du dara suxba la mooy nga ànd ak nit ki dem ci yàlla sooy dem ci moom il faut ngeen ànd aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin maam Balxiis ba muy dem daf ne ànd naak Suleymaan yàlla ba muy wax nekk leen way dëgg waxul ne ngeen nekk ay way dëgg waaye daf ne wa kuunu maa saadiqin na ngeen ànd ak way dëgg yi ibadallah aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'ir alhamdulillahi waxda summa salaatu wassalaam ala man la nabiya baada mbokk jullit yi ci li ñu mujjale ci suñ xutba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful woon dara rek taxul loolu nekk biddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay mbir yoo xam ne defu ko woon te daa am lu tax waaye araamul mas naa toog ak Xaalid ibnul Walid ñuy lekk gi mbëtt moo ci nekk moom lañ togg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li wër mbëtt mi lay lekk mais lekkul ci mbëtt mi Xaalid xool ko moom mi ngi lekk ci mbëtt bi ba mu yàgg mu yëkkati loxoom ne ko xanaa dafa xaraam man maa ngi ciy lekk rek te gisuma yow nga jëfandiku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xaraamul waaye man dama koo bëggul su doon suñ jamono ji su yonent bi lekkul rek ñenn ñi dañ naan lekk mbëtt kon biddaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bàyyi dara loo xamante ne ni xam na ne lu baax la mais day bañ nit ñi yaakaar ne farata la sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullig duha daawu ko julli lu bëri waaye man dama ko daan julli lu tax ñu ne ko lu tax mu ne dafa bañoon ñu yaakaar ne loolu farata la ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal baghi wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima qumu ila salatikum